nang ko def xola comme jigen bo xamanteni mom nga gëna fonk ci adina ndax daj nga ci jigen bu baax daj nga ci jigen bu goré jigen bu gar tank ma bëggon nak nga démal ma marché ndugul ma supp kanji bu fatta tarak ta bo démé nak bul faté crevette ak sama xarit xam nga man bu ma léké supp kanji pé dama bëgg tok parla sama tank séñu joxna la cër xamna ko mos waye nak ak ki ma ko bëggon jaay rek moma dal bima waxé lima wax ma ñew wul dila ko jaay bu doon mom la ba légui carte bi lér né ken waxatuko damal défal ma nank li leen na doon défa def défal mako ma tok jé sama temps lek bu su nan ba mandé suma la bëggé dama lay wané lay ba aduna yëpp gis la nafi dama lay yëkëti wané aduna yëpp né ki la bëgg yow lima la may bëgg bari way nit ku bax da ngay am nawlé ci ku bax da nga am loy bañ ba nga luma la dara lo bëgg so ba ko jëm ma taxaw ci sama jabar sonko tuuy rek sa xol bi dibi da gaz dama sa problème ki moma la gënal ndax sama dama ko tax ci fatte yalla ak sunu momel ku dul mom du kenn